You spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive. It's like my soul thrives in your light. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, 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 ya Habib. Ramadan, Ramadan, laytaka dawman qari. So much peace fills up the air. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside me, strengthening my iman. But how I wish you'd be here with me all year around. Ramadan, dañu jël numéro carte d'identité ak touram ak santam ko ñoon ñoon mën nañ leen di jox 100000 bu jëm kaw mom vraiment vraiment lu baax la parce que ak wéru koor mi ni mel nga dem ci nit ñi nga xamanteni seen loxo jotul seen dig ginaaw ngeen jappalé leen non loolu mom dama koy def diko mako rafetlu bu baaxa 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 baax mais content na ci trop rafetna nice nice ki xamna bo rousam bu bari bi nana ay dañuy sensibiliser pay mairie yi xamul bo mom de casquette am bi dire la djébi mais xawma mako gëna wuy mako gëna bandi kéro kër lay dugg dama récupéré xaalisu pay bala mo jall dañ nako jaxassé pay nuñ ko ñuss ba ci ko ndara kam mako gëna wuy sa you fang gis nga nana xamal ben affaire man de gis nana suñu dëkk bi buñu tuddugul mbir na am bolé na tang ak ñak xaliss wayo ci lo ne fan yi man de taxale rek man mi damay taxale rek man mi di ñak xaliss bi boko waxe man xamna ko bu baax nga li ngay taxale da ngay ñaan yalla mu tax waw waye fi mu ne mom len dal la gisom ndax xam nga ne ñu ci koor gi waw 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 te dekk bi fi mu ne degeer na degeer go xamne bu ci yalla japp rek musiba man sama limay taxale ay wer lo nga lay jaay waw dekk bi xamna ni neex amul xaliss tang na ak koor gi wax deug yalla damay takale rek waaw takale dong mom lay def yaa ñak xaalif gi mom xamna ni deug la way goor gooru rek waaw sante yalla rek damay sante rek xam ñu tudde di ñoy loolu fay ko ci salam aleikum aleikum salam wa fani dama gennon parce que dama nekkon ben formation bu am solo formation bu baakha baakha baax ben formation dal bu am solo trop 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 ci la nekkon nak fani bu baax formation bu baax la dal formation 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 lan manam formation bi liko taxa jog moy ñi nga xamanteni sen loxo jotul sen deug ginaaw pour ci koor gi ñu leen mëna jappalé di leen jox ay sukkaru koor papa di len jox ay mew même ba ci xaliss sax dañ koy joxe ndax bu gatte ba gatt dina tollu ci 50000 su gatte ba gatt ci koor gi so amul carte d'identité di nga am 50000 so amé carte d'identité nak di nga am ay 150000 ñun papa loloy suñu tank parce que ñun ci lool lañu formé alhamdullilah ak si nga wallahi baxa baxa bax dit yow kay dom togal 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 fi togal togal aw goro way gis mi nga ni nan lay démé pour moi c'est simple ñi nga xamanteni amuñu carte d'identité dañ am 50000 mais ñi nga xamanteni nak am nañ carte d'identité
ñom dinañ am 100,000 jëm kaw waaw ko amul kayitu judd nak ko amul kayitu judd père ñun ko amul carte ak ko amul kayitu judd yépp 50,000 ngay am hmm waaw waaw ci wéru koor wi ci wéru koor wi ah lolu amna solo mo ci sen tour yi waaw waaw tour bi naka la bindal bayciour bayciour ben tour rek baxna dedet bayciour na tudd man ale bay fall la tudd da ngay wax da ngay bind mom bind ma waaw bu ko bind mom do nga de waaw okay am tan ni mi demé mam da ngay joxé 10,000 manam ñaari junni pour papier yi nga xamanteni mom lañuy régler pour sa mbir gaaw parce que dañu nek ci wéru koor manam dem rek amna ño xamanteni dañ ma jox 10,000 ci guddigi la leen yonne sen xaaliss ci guddigi ci guddigi la leen yonne sen 50,000 ñi nga xamanteni 100,000 bo amé pestes monnaie manam ben fuñuy transférer d'argent la fu gaaw manam papa affaire dina leen duggal fo pestes monnaie bi man dal kenn ku nek ñaari junni dal ngay joxe ñaari junni waaw baxna lolu kay di amul solo bankal bëgël na la xamal ñaar nak waaw ñaari junni yi mala jox ndogu 6 jours la won waaw waaw waye 100,000 jar nako sama agence bi ñew mom dina leen jox xaaliss direct parce que bu leen ñew bu leen koy xaar mu expliquer bu leen ko may mu expliquer parce que bu ñewé xaaliss la leen wara jox comme mom da nga ñew légui ni te bu ñewé mom da ngay jox koy joxe ka jorum muy wax manam dal mom bu ñewé rek da leen wara jox xaaliss bi mom nga koy jox rek mu ñew yow dal na yalla la yalla fañ aw ko do way waaw jërëjëf talal loxoy ma ñaanal la waaw bismillah amin way papa jërëjëf way fal nga ne mané yag na boy bi yag na lol de waye na xam nga deglul xam nga da nañ yag yow degguli waji wax xaliss bi mu jox ñoo nara bari man fi ni xam na ne sa mbuus gi da mo ko al rek ma duuy ci sama xaliss wa man de ben man de amna ñenti po bu mako duuyé fi mi la koy gaddo rek dem ak mom wallahi ndeysane no xam na ne xam na lo diixul ku gëm yalla yalla fekk ci la wallahi ndeysane gis nga ko ni gis nga mbiri sun borom rek moy lol rek gis nga nañ ko xaar rek salam malikum salam rahmatullah aw goro way na nga def way kay togal ni ko tok ni sama nek togal sama pusil Nga nga def mang fi rek ba yax jamm mang sante bu baax da kay tay sante kay bu baax sa sak bu feete na ginaaw de lay xettu ko mu def ni lay nga def sami lay dar nek ci tay yey xalaw yeur baax de sante kay jere def way jamm baax ba ñi ngi sante ñi ngi sante waaw di la xaar rek boba legi ñu ngi lay xaar man waaw ana sa xal koku la yebal ndjol momu sama dom ju baax joju man mi waaw koku baax ak nonu xamna ne da ngeen ma jaawale ndax li ngeen di wax ni ak li ma indi bokku da melni man ben organisation mom lañu yoro waaw organisation bi man may patron bi waaw bobu la waaw waaw motax li ki ngeen wax non man bokku samay employé amul ko ndjol voilà waaw señ bi yow dal gis nga yow fi ne ni expliquer ak bind yeek yeb def nañ ko yaal ko yow koy jox ñu rek waaw amul tax mo lay da ngeen ma jaawal ñun organisation ñu ngi dooru juk ñun ñoo ngi dooru dañoo jogé réunion légui pour du wër ci kër yi di jël ni ko moy sen tour yi ak sen way sen jaatige mo joge reunion jaar fi kay jaar fi bañ jox ko liñ koy jox ko mu yeggale boy ñoo ngi doora genn leg ci reunion waaw leg man limay indone moy laaj den sen pro sen sant sen numéro carte d'identité laajuma len xaaliss laajuma len dara gis nga yow neena la yombalal nan lako sa patron jaar na fi waaw waxtaan ak ñun jox nañ ko suñu tour jox ko suñu sant joxar ko tamit 10,000 yi nga xamne mom ngeen laaj participation nga xamne day gaaw yow comme neena yow bo ñewé da ngay ñew neena mom bu ñewé rek xaaliss ngay ñew indi jox ñu yow kay lolu jël nga dund expliquer bañu sol defal mu fi sama dedet sama fi lay def sama xaaliss daf leena tek dil kum tek dil yeen ñun amuñu dil ñuy tege yagalel mu yegg yagalel dama ne waaw papier yaangi ni man laajuma len benn xaaliss 10,000 laajuma len 10,000 laajuma len ñaar deureum waaw li rek la bëgg ngeen signé ko ñu signé lako waaw waaw bu timis gi maasé touti waaw ñun seen bop ñoy ñëw ta suñu tank ba fi indi len xaaliss waaw bu timis gi maasé waxna waaw am fi nga signé fi lay signé foy bi fi lañuy signé nga ne waaw légui nak yalla def na foy da noy buñ ci bëggé signé day met da ngay ñëw sëgg ni ñu tek ko sa kaw nga signé wi leer waaw lool du problème waaw waye li ngeen fi wax sank batay ni man lolou xamou sa yow kay seugal ñu ki rek pusil top ci rek waaw ya ko ci ñu ngi deg ñu ngi deg eh señ bi ñu ngi deg ñu ngi deg eh man wa eh señ bi fay fay Lift me up high.
high. You spread my wings and fly me to the sky. I feel so alive, it's like